أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يبدل سيئة حسنة ويجسل وصلواته على من قبل جميع ما أتى به وفضل هذا وإني اليوم تائب إلى رب غفور راجيا تقبلا asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi dellu si nañ ak yéen ci seen wolofalu mag ñi ci xaajub ñaareel bi ci wolofalu sëriñ Mbay Jaxate bii nga xam ne moo tàmbalee lu dul ndigal amul njëriñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam wolofel bi làmboo lu bëree bëri ndax sëriñ Mbay Jaxate ay waxam dafa gànjaru lool fa ñu yemoon ci way wi it mooy doxoo te bëgg raw ku ne jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg a gën ku ne du mën a am na nga ko xam bayit ba ca topp sëriñ Mbay Jaxate dafa wax ne te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu fa jëm dëkk bu nit soobum ngiram te taxawul dana ca dem yàlla li lee di dogalam te kenn du dinding dogalam aljana ak toppa ca jëm sawara ak moye ca jëm yaari bërëb yi boo ci jëm dalal di soobu am ngiram ab lar na bay rekku sasam te bañ a soññe ab añam jekki di soññe ab añam te bañ a bay gàccee ma cam beyala bay te muñ a muñ ngir ña ngi lay toggale añ beyala bay te muñ a muñ ngir ñu ngi lay toggale añ baykat bu ñuy toggale añ na itte woo rekk mbeyam murid lu dul ak bàyyeeku ak soññi boppam waru ko yow jébbulul te bàyyeeku gëm sab sëriñ aw ndigalam murid lu dul ak bàyyeeku ak soññi boppam waru ko yow jébbulul te bàyyeeku gëm sab sëriñ aw ndigalam ila